da ci ëppoon jamono yi te loolu yi njëkk lislaam la xaala bu fi nekkoon la doon wax. kii day laaj nee na kii julli dañuy tere ku jaar ci kanamam muy laaj ba xam kanam googu fu mu tàmbalee fu mu yem ndax day doon lépp rek wala am na fu mu yem foo xam ne nii nit ki mën na faa jaar te du dugg ci atteb ku jaar ci kanam ku julli doo bëgg xam daal diggante bi nu mu toll fi ñu tere ku jaar ci kanam ku julli. liy raajix ci wuute gi am ci yooyu de mooy kanamu aji julli mooy fi mu taxaw ak bu sujootee fi muy teg jë diggante boobu mooy xarimu aji julli joo xam ne yonent bi salaam nee na boo doon julli nit bëgg faa jaar na nga ko jañ am na sax wax na nga xeex ak moom waaye dañ ne xeex boobu jubluwuñ ci ay kurfañante waaye na nga ko puus puus bu dëgër rek ndax seytaane la maanaam seytaane mooy làqutu ci nit bëgg a yàqal nit kuy julli jaar foofu moo tax it ñu bëgg kuy julli foo xam ne ragal nga ne nit dana fa jaar nga samp dara sa kanam dañuy tudde saatir wala sutura dégg nga kon xarim bi ñuy teree ku fa jaar du ma taxaw fii di julli ñaari meetar ci sama kanam nga jaar kooku du xarim aji julli waaye xarim bi mooy fi nga xam ne man bu ma doon sujjóot dinaa ko laal foofu la ñuy tere ku fa jaar te fekk yow amoo ngànt waaye bu fekkee nag benn barab bi rek fi am ñëpp fi la ñuy jaar yow itam fii dong nga mën a jullee booba bàkkaar day tegu ndax ngànt la waaye bu fekkee ne yow aji julli yaa dàkk fi nit ñi jaar te wutoo saatir bu fa nit jaaree yaayam bàkkaar bu rëy ngi ci nag ndax yonent ay salaam nee na aji romb ji bu xamoon li koy fekk ci mu jaar ci kanam aji julli mu xaar ñeen fukk waa ji sëlmal ñu ne ñeen fukki at ñi ne ñeen fukki weer ñi ne ñeen fukki bis lu mën a xew daal mu xaar lu yàgg waa ji sëlmal moo gën ci moom mu romb ci kanam aji julli kon mën naa moytu waaye kanam gi nag tekki wut ñaari mètre ñett ci kanam waaye espace bi nga xam ne moom lay occupé bu taxawee ak buy sujjóot diggante boobu la ñu bañ fi jaar. kii day laaj li ñuy wax almusabaatul ashra lay laaj mooy lan. almusabaatul ashra day aw werd la waa xam ne mag ñi fonkoon nañ ko lool ci nett dañuy wax ne xudar mu siiw moomu ñenn ñi ne du dee wala boog deewagul ba tey moom la ñu wax ne nee na moo ko jële ci yonent bi joxoon ko kenn ci suyuux yi sant ko mu di ko def suba ngoon moom fatiha la suratul naasi suratul falaqi suratul ixlaas suratul kafirun ayatul kursi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar salaatu ala nabi istighfar ak ñaan lu ci nekk nga def ko juróom-ñaari yoon suba ngoon moo tax ñu tudde ko ay juróom yu ñuy def par juróom-ñaar ba mat fukk maanaam bu ci nekk sabaan lañ koy def ba mat fukk moo tax mu nekk al musabbaat al ashr wax nañ ne yughni an al awraadi wala yughni anhu wërd mag ñi loolu lañ ci daan wax doy na walis wërd yëpp te wenn wërd doy walis mag ñu bari fii yor nañ wërd maaxoos wërd xaadir waaye teewut dañ doon jëfandikoo musabbaatul ashr mu ne maam Cerno Birahim Sëriñ Musaa Ka nee na maam Cerno ko jox wërdu maaxoos moo ko jox wërdu xaadir moo ko jox musabbaatul ashr bu daan joxe am na ci njabootam ñoo xam ne daan leen jox yooyu mag ñu baax ñu xamoon fii it bari nañu ko daan jëfandikoo kon ci xeeti ñaan yu baax yi nga xam ne dañ koo tuxale ci mag ñi ci la bokk. jërëjëf sëriñ bi kii nee na moom dafa am benn waay bu faatu bàyyi fi alal nee na alal ji nag am na kenn ci ñi waroon a doon ku ko jël dem di ci commerce yàlla dogal mu am bénéfice muy laaj bénéfice boobu nag ndax moom mu ko jël moo koy moom képp wala da koy bokk ak ñi mu waroon a bokkal miraas mi. moom bénéfice am ndax moo doon liggéey waaye nag def na lu wóoradi def na lu ñuy tere it nag mais mel ne kuñ dénk alal ne la dencal ma ko génn nga dem commerce boo ci amee bénéfice yaa ko moom waaye tooñ nga kii it nag alal ju bokk ndax commerce risque la man ngaa perte te bu waaw fay topp la ci kon bu gaal doo risque boobu nag ba am ci bénéfice nag moom bénéfice am waaye def na ak lu ñuy tere loo xam ne ci lislaam daganu muy def lu mel noonu alal ju mbokk ak ñëpp warta jëkk nga dajoo ko di ci jariñu ñi ko bokk ne fi soxla ko te jotuñ ci waaye nag lam ca bénéfice moom moo ko moom bu génnee capital ba ñu jox ñëpp ak xam la ci des moo ko moom. kii moom day laaj
nee na bor bi nga xam ni mooy faral di am ci miraas yi muy laaj bor yooyu kan mooy nekk responsabilité ci jiim koo jël ak jiim koo dajale delloo ko seeni borom daa mel day seetlu ne miraas yi day am ay bor waaye dañuy bind bor rek bàyyi noonu muy laaj na kan moo am responsabilité ci dajale bor yi jox ko seeni borom. ña yilif njaboot ga day jàpp naa ne ñoo yor responsabilité bi bu dee ab sëriñ boo xam ne moo doon miraas wala moo doon miraaslu baatu kër ga ne ci loxoom moo war a fexe ba àq ñépp jot seen àq ni ki nga xam ne ba muy dund moo doon kilifaam saa bu nekkee ci dara moo koy lijjanti ba mu faatoo moo ko taxawu ñu denc ko mu ñaanal ko woote ñu miraas ko moo war a fexe ba àq yooyu ñu toppante kenn ku ne jot wàll kon na fexe ba miraaskat yi ñu wax ñii leb kañ la ñuy fay bu waxtu fay jotee na leen soññi suñ mënta fay nu ñuy def moo ko war a lijjanti kon daal moo war a fexe ba kenn ju dàqam waaye li mu wax ni nag si bari na lool bari na ci miraas ñu noppi rek ni diw mooy topp diw mooy topp diw di si ko lijjanti kooka rus koo laaj mbaa am yu tax mënu koo laaj moom itam mu tëdd ci rek ñuy dem ba ñëpp faatu mbaa ñu fàtte ko te àq yooyu waxoon naa ko fi na matam moytu la ndax du rees boo ko fayit ci àdduna it bu ngeen faatoo da nga ko fay. jazakallahu xayran kii day laaj kan moo taalif xasiidak kalaamun qadimun ak xasiidak ahamun saqakun ak xasiidak aaxiru zaman. kalaamun xadimun di ay bayit la yoo xam ne ci yenn kii ñetti bayit rek la ab xitaan la lu yàgg la am nañu wax ne ibnu iraq ad dimashqi nga xam ne ay 963 la faatu hijriya moo ko defoon daa siiw nag ne kiis la sëriñ dongee daara yi fu mel ne Mauritanie daanaka doo gis kër goo xam ne mokkaluñ ko mag ngi dañ ko daan jëfandikoo ndax dañuy wax ne day neexalum xel siiw na tasaaroo ñu moolaale ko téere sëriñ ba ñu bari jàpp ne sëriñ bee ko def waaye déedéet amma ahamun saqakun xalahun yas wax dëgg-dëgg xawma ko taalif wax ji daal noonu am na ñuy wax ne mooy ismu lay lansam gis naa it ay xasiida yuñ ko tënke waaye ñi yëngu ci wàllu googu dañ maa wax ne ma dañ koo tarkiib maanaam ni tey jël bayit wu tàmbalee hamza ci geneen xasiida jël wu tàmbalee ha boole ko ba nga xam ne boo noppee day mel ni ahamun saqakun lañ ko tënki waaye nee nañ sëriñ bi defut booba ndax nag am na ci bu ci sëñ bi def wax dëgg loolu leeru ko aaxiru zamaan it siiw na am na ñu naan sëñ baara am na ñu ne du moom waaye daal amu lu ma leer wax dëgg yàlla ci ku taalif. kii nee na day laaj nee na dafa am benn waay boo xam ne day yëngu ci wàllu politique nee na ñëw ci seen quartier fekk leen ñu am benn projet bu ñu bëgg a taxawal mu jox leen alal ngi ñu mën koo taxawal waaye ci kaw nag bu élection yu ñëwee ñu wateel ko mu ne ndax kon su élection yu ñëwee dagan na ci ñoom ñu bañ koo wateel dem sànnil seen carte keneen koo xam ne joxu leen dara. li dëgganut kay mooy wax ak moom jox ma xaalis su wate jotee ma wateel loolu moo dëgganut ndax loolu ger la nit ki buñ koy wateel na fekk ñu am yaakaar ci moom ci ne liñ koy dénk mën na ko waaye kuy joxe xaalis bëgg ñu fal la ndax da ngeen séenu ci moom bu ñu ko falee xaalis ba mu financé da ngeen jàpp ne da koy bàyyi mu rees jàll ndax da ngeen jàpp ne loolu muy financé ci nit ñi ngir bëgg ñu wateel ko ngir yàlla tax mu di ko joxe moom jàmmul yàlla de li waral saa bu amee ku falu rek bala ngaa def daan lekk mooy ne xaalis yooyu da nga koy génn kon nag ñu jox la xaalis boobu dafa mel ne da ngaa lekk ab ger waaye ku ñuy tànn ku ne ay qualitéem ci mën a jiite mën a yor lañ koy dénk lañ ko war a tànn waaye waru si koo tànn ci moom jox na ma xaalis ko moom lay wateel su la ko joxee nga lekk ko te wateeloo ko it def nga loo xam ne julli du ko def mooy war waroo ko woon laaj xaalis ba nga ko laajee lekk ko waroo ko woon a ñàkk a wateel ndax war la tudd kon foofu ñaari njuumte ngi fi yoo xam ne yépp mata moytu la kenn wërte wax ak nit jox ma xaalis ci kaw ma wateel dinaa la wateel daal ndax am naa yaakaar ci ne ñiy xëccoo yaa ci tane xam nga ñëpp bu ñëpp maasee bon it am nañu tane ñu ko sëriñ Cheikh naa di faral di waxee am na ku tane léegi nag ci wate mën nañoo tànn ka tane waaye na fekk nag yow ci asaasub moo tane ci liñ ko dénk moo tax ma tànn ko waaye lu tax ma tànn ko nga ne moo ma jox xaalis rek moo ma jox xaalis loolu ger la mbokk yi
te it ay salaam rëbboon na aji ger ak aji gerlu ak kii dox ci diggante bi di joxe ger gi ñëpp yàlla rëbb na leen kon lu mat a moytu la te yooyu yëpp xeeti ger la nag ndax su boobaa yow dootoo xool kii baax na ci li muy wut wala baaxu fi te it ñu bàyyi xel ci lislaam am na poste yoo xam ne ku koy laaj di ci sonn wala su la ko jox benn waaye ñëw na ci yonent bi salaam ne ko fal ma barab sàngam mu ne ko lii dee su ko dénk ku koy laaj naka moo kon ki nga xam ne moom day joxe xaalis ngir bëgg ñu fal ci xaalis ci bari dañ koy leb nag yooyu ñu joxe noonu dañ koy leb de bu ñu faloo la ñu njëkk a lijjanti moom fay bor yooya noddanti seen nor bu ñuy defar réew mi ñu doon koo tam di defar léegi nag boobaa ku guddutu fan doo ko fekk fañ koy defaree ndax bala ñoo noppi seen njaboot noppi ñañ amee loon bor ñu fay leen ñañ seqaloon dem ñu fay leen door ak si yow moom boo waxee doo ko fekk yooyu nag bu nit ñi maandu woon xam bañ a fal ci loolu ku leen jox xaalis ci ñoom ñu jébaane la ne diw na ngeen xam ne ma ngay jox xaalis ngir bëgg ko fal bu ko kenn fal su boobaa yooyu danañ ko bàyyi ñuy xool ak kafaa ak mën a yor buñ ci doon teg mbir yi bari dana baax te loolu lépp nag jiital ragal yàlla waaye bu fekkee nag ne yëfi àdduna rek la jàpp nga ne noo mën a fexe ba jot ci yëf yi def ci say soxla ëllëg kenn du ko laaj loolu njuumte lu rëy rëy la ku yàlla dénk alali mbooloo mi moytu ndax àq la yoo xam ne ni kenn mënu ko fay ndax fi ne saa boo lekkee alali mbooloo bi ñëpp mënu leen ba topp di leen balu àq kenn nit mën ngaa lekk alalam baalu ko baal waaye alalu ñëpp bokk àq la joo xam ne moom kenn attunu loolu lu ma ta moytu la mbokk yi kii moom day laaj nee na day gis yenn xasaayid yi ay juuyoo di ci am léeg-léeg nga gis baytu yi kii nam koy indee nga gis beneen muul boo xam ne nii day mel day wuuteeg muul bële muy laaj ba xam loolu su amee kii jàng moom nu muy def genn xasida la gis waaye muul yu bari ñetti muul yoo xam dañu wuute ci yenn bayt yi muy laaj moom muy jàng moom nan la koy jànge mbirum xasida yi moom dama jàpp ne daa am liggéey bu rëy bu mu laaj boo xam ne kilifa yi tàmbali woon nañ ko waaye dafa àggul sëriñ Abdul Ahad Mbacké radiyallahu anhu jéego na ci jéego bu dee ci dajale nag ginnaaw segg ci war a topp segg wéral tasaare mu mel ne jéego yi su àggoon yi mu wax yépp mën nañ cee mucc waaye àgguñ foofu nag li ciy musal nit ki mooy xasida gu muy jël na ci am ndigal na dem ca kilifaam goo xam ne xam na bu ko nee xasida sàngam dee ko jàng mën na koo laaj ban yax ci lay sukkandiku bu ca wuute amee mu laaj ko ban la cee tànn kilifa ga koy jox ndigal moom dana xam lam ko tànn la fu mu ko teg waaye dem ci jëndu jaayukaay rek weccu ko xasida bokk na ci li muy juróo mel ndax mbind mi rek jaadu woon na ne ci ay loxo yu wóor waaye ku rafet loxo rek mën ngaa yor jekk-jekk di bind bari na sax léegi waxuma la waaye ñoo xam ne dañoo sos ay xasida ci biir xasida yi sëñ bi tànn bayit yi leen neex boole ko móol ko wutal ko tur ñu móol ko di ko tasaare bind ci yu bari nag day def nangam koy la da ngay ubbi ko da ngay def nangam loolu ñu déggee ko ca te lépp seen liggéey ñoom loolu nag ab liggéey la boo xam ne jàpp naa ne lu war a wéyal la ba segg gi ci war ñu segg ko li ci bokkul jigéen ko bari na lool lu ne ci biir ñu di ko askan sëñ bi te wér na ne sëñ bi def ko daa ci wax misaal ñaan gi siiw gi lool allahu hayyun samanu baaqi Cheikh Mohamed Almaami ab naaru gànnaar wala ab Mauritanie ab marocain moo ko def ñaan gu yàgg la te daa siiw ñu koy askan sëriñ bi donte mag ñi dañ ko daan jëfandikoo nag di wax ne bu jamonoy balaa dikkee baax naa jàng waaye sëriñ bi talifu am na majmuwa bu ñu al anzam al mubaraka Cheikh Mohamed Almaami moo ko def ñaan googu mi ngi ci biir am na yeneen nit yu mel noonu yoo xam ne xam nañ wér ne sëriñ bi defu ko te mi ngi ci biir xasida yi loolu nag ab liggéey bu ñu war a def la ay coono yu bari la laaj fexe ba li sëriñ bi la tàmbali woon ñu àggale ko su boobaa nit ñi danañ jariñu te duñ loru waaye làmbutu moom boo gisee naka jekk nit yàlla yi rawatina sëriñ bi di tere jëf dara ci lu dul ndigal yu mel noonu bokk na ci waaye tànnal sa bopp yoon woo koy jàngee noo koy defee loru ca moo gën a yomb jariñu ci la tafaalu shay'an bi ghayri izni wax ju rëy la joo xam ne dañ ko war a jëfandikoo ci yu mel noonu yëpp waaye bu ñu jàpp rek ne ci ay mbir la jëm am mbir yoo xam ne nag boo ci jubóol nu la neex doxeel déedéet yoonu tasawuf nanguwut fital jës ci fital looy def lu ne buñ la laajee lu tax nga def ko da ngaa war ne dañ ma ko digal sama kilifa ma ko digal
waaye nanguwut damaa gis mu baax rek loolu tasawuf nanguwut loolu ñu bàyyi ko xel baax mbokk yi. ahsanallahu ilaykum kii day laaj nee na dafa ñëw ci jàkka ji nee na fekk jàkka ji sax feesut waaye dafa tàng lool nee na mu génn taxaw ci biti jullee fi muy laaj ba xam